صلوا على مصطفى يا كل ما صلوا على أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni mooy sunu xalifa sunu sëriñ sunu baay sëriñ Ababacar Sy Mansour di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla naal yi mu naal kër baayam bu tedd bi ak kër maamam yàlla na ko ci yàlla defal ndam noonu la ñuy demee ba Touba nuyu ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassir moom tamit di ko ñaanal jàmm bu gudd fan wér gi yaram yàlla sàmm ko sàmm njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba gépp ñu dem nuyu waa Laayeen nuyu waa Njaasaan nuyu waa Canaba di nuyu tamit bu baax a baax waa kër Cheikh na Cheikh Sadou macha allah noonu la ñuy nuyoo borom kër gi xaaji wuri di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla barkeel yàlla guddal fanam télé bi mag bii di Jamaa TV yàlla yokk ko barkeel ko ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu waa Sénégal gépp kilifa diina kilifa aada di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital yi di leen ñaanal yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante tamit ñoo nekk ci suuf yàlla na suuf woyof seen kaw yàlla jégal leen te xaaree leen àjjana bi jaay nabil Moustapha macha allah tey ñu ñëw fii su télévision bu mag bi di Jamaa TV ci émission bu mag bii di émission diwaan bi ñu ànd kook seen mbokk seen xarit Aji Modou Fall Diaw Jamil macha allah bu ko defee rek ñu dalal macha allah ay tàggkat yonent yu mag waaye nag ay ustaas yu mag macha allah nekk référence nekk modèle macha allah nekk ñu am yar ñu am teggin macha allah ñu gën ci xam ci ki nga xamante ni mooy Oustaz Mouhamed Bachir macha allah ànd ko Abdoul Aziz Niang macha allah lu ci way neex yi macha allah noonu lañ ko waxee woon rek kon bu ko defee rek ngeen xaar ñu fii nga xamante ni mooy Jamaa TV ak YouTube macha allah Instagram Facebook macha allah foo dem rek nit ñu fa fekk macha allah kon bu ko defee rek di ñaanal waa Sénégal gépp jàmm di nuyu bu baax sama sëriñ nag Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil mooy sama bunt ci kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick ak njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha gépp macha allah kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne mooy Oustaz Bachir macha allah Hadj Bachir ñi ngi lay nuyu di la ziar. waaw kay aoudu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi ba'asa fina rasulan kashamsi wa duhaha wa ma'ahu ayatin kalqamari idha talaha wa hadana ila shari'atin kannaha idha jalaha aywa bu ko defee ñu bàyyi macha allah aji yi ñëw ci yow léegi macha allah ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Haji Abdou mu nuyoo macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk yi suivre seen. Jamaa TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar. di la ziar xaas Modou. di la wàccee sa wàccuwaay. di ziar comme ni nga ko waxee sànq rek. jiital si nuyoo yi suñu kilifa. suñu xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour. dëgg la di ko ziar di ko ñaanal yàlla gën a guddal fanam. projet yi mu teg ci jumaa Tiwaawan bi yàlla mottali ko. allahumma amiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin di jóge foofu di ziar tamit suñu Serigne. Serigne Cheikh ma Tidiane ci Maktoum bu sëñ Mansour borom daara ji. dëgg la di ko ziar di ko wàcce waayam. waaye di ziar tamit suñuy waajur yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi si kër ga di leen ziar di leen ñaanal yàlla guddal seen fan bu baax. dëgg la bu jógee foofu nag di beral nuyoo suñu Serigne. yi nga xam ne moom moo nekk suñu kanam. nekk sa Malika fële di Hadj Omar Ñing di général suñ Babacar di mu xaddam si tariqa bi di ko ziar di ko wàcce waayam. di ziar aussi suñ gaa yi ñu àndal. ñoom xaaj góor gi saw ak ñoom Jibi Ndiaye Malick Baz ak gaa yëpp. di ziar waa gaa yi Xalifa Mbay yëpp. ñun moom ñooy gaa yi Xalifa Mbay. di jiital si nuyoo suñu président Hadj Mouhamad Gueye. di ko ziar di ko wàcce waayam. macha allah asalaamaaleykum. jërëjëf macha allah rabbi. macha allah jërëjëf ci nuyoo bu tedd bi macha allah rabbi
kon bu ko defee rek ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Oustaz Bachir mu nuyoo aywa bismillah. waaw kay a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi ba'asa fina rasulan kashamsi wa duhaha wa ma'ahu ayatin kalqamari iza talaha fahadana ila shari'atin kannahari iza jallaha wa sallallahu ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an saahibi fuyudaati rabbaniya cheikhu tariqati wa ustaazu alxaqiqati cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif al-Fatimi wa an jamici muqaddamihi xaasatan cheikh Seydi Alxaaj Malik At-Tiwaawani mbokki jullit yi suivre chaîne bii di Jama TV ak fépp fu nu mën a nekk ci àdduna dëgg la ñu ngi leen di jox sunuy loxoy xol di leen nuyu di leen ziyaara waaye di la nuyu yow itam Hadj Modou wallaay di la béggee di la kontaane bu baax a baax dëgg la ndeysaan di nuyu itam comme ni nga ko waxee sunu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour dëgg la ak mbooleem waa kër Cheikh Seydi Hadj Malick di ñaan yàlla naal yi mu naal ci kër maam Cheikh Hadj Malick yàlla na yàlla mottali ko bi ci gën a siiw mooy jumaa ji yàlla nañu ci julli moom mu jiite ñu ci wallaay ndeysaan incha allah ak rakkam yu baax yëpp Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo Serigne Babacar Sy Abdul Aziz ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp wallaay waaye itam di nuyu sunu wasila ci tariqa bi muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin wallaay sama xarit ñaanal ko yàlla guddal fanam dëgg la yàlla bàyyi ko sunu kanam wallaay ndeysaan ba mission bi nga xam ne mag ñi jox nañ ko mu mottali ko ci teeyu bakkanam incha allah di nuyu comme ni ko Mawlaay Abdoul Aziz waxee sunu sëriñ sunu kilifa bi nga xam ne moom la ñu bàyyi fële ca Malika nga xam ne ci ndigalam la ñu fi ñëwee dëgg la muy Seydina Aman Ñing al Babacar yi waaye di nuyu sunu kilifa bi nga xam ne moom la ñu booleel muy Oustaz Mouhamed Gueye dëgg la di président bu waa gaayi Khalifa Mbaye mu mel ni bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom rek da yóbbaale ñëpp jël nuyoo soxna yi teg ko ci loxo présidente soxna Walimata Niass mu yóbbaale ñëpp incha allah dëgg la di nuyu itam ñi ñu àndal muy xaaj góor gi xaaj ji bi Alaaji Malick Sy Maodo dëgg la di leen bëgg yi leen kontaane dëgg la kon bu ko defee rek xaaj Modou ñu bàyyil ak kàddu gi macha allah jërëjëf Oustaz Hadj Bachir macha allah di la say fay bu baax ci nuyoo yu teey waaye nag macha allah ci fasaaxa bi macha allah di la wax ni rek yàlla la yàlla defal jàmm amiin yaa rabbal yàlla may la nga mottaleeg sa sago amiin incha allah barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa Malika gépp macha allah Malika am nañ fa ay soppe am nañ fa ay mbokki taalibe yu baax yi nga xam ne dañuy bégee dafa ñu woo ñu fii ci émission bi di ñu kontaane loolu nuyu xaaj góoro fa la nekk macha allah ñu ngi koy bégee bu baax moom ñëwoon na fii macha allah di sant ñëpp bu baax émission diwaan bi nag la ñu nekk diwaan bi nag buñ ko waxee mooy bindu mag ñi bindu mag ñi ku ci mel ni maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu def na diwaan jëmale ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën gi bindeef ka nga xamante ni tey Maodo waxoon na ko fa nga xam ni moom tegoon na fa tànkam moom ba mu ko teggee moom Alaaji Malick fa la ko teg mu def lu ne ci yonent bi nag xamal ñu kan mooy yonent bi kon nag bu ñu ñëwee fii jaadu na rafet na ñu waxtaanee Alaaji Malick waaye ci biir waxtaanee Alaaji Malick ñu waxtaanee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën gi bindeef parce que diggante Alhaaji Malick ak yonent yàlla Muhammad samedi la ak dimanche jour doxul seen diggante Alhaaji Malick moom ba nga xam ni moo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind ci yonent bi da nga xamante ni jafe na tey ci jamono wala jafe na ci àdduna di def ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te du mu ko réew du ngistal da ko def rek di wàcc illaahi karim macha allah kon oustaz tey xam naa tardé nañ sax temps bi du ñu ko may waaye dañuy résumé rek
inshallah bu ko defee mbokki téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan inshallah ñu xam tey kan mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi waaye wa nag sallam nga wax ñu kan mooy Cheikh Alhaji Malick radiyallahu ta'ala ndawam anhu ba wala mën nañ ñi jëwriñam ba wala mën nañ ñi jaamam ba parce que Alhaji Malick moom moo ñu wax ku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag jaadu na ci émission bii di émission bu mag bii di émission diwaan bi fii ci Jama TV ñu xam ko dinañ ci ñëw léegi insha allahu rabbi waaye nag bëgg nañ balaa oustaz di ñëw ak ñun ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz Haji Abdou Aziz macha allah mbooloo bi koy seetaan wala àddina bi koy seetaan wala fii nga xamante ni ñi ngi koy seetaan fii ci Jama TV nga bégal ñu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam quelque am daax ya nga xam ne nag da nga koy yëkkati jagle ko ñi lay seetaan macha allah وسليا يا إلهي وجزيا أبدا على محمدنا المختار في القدم الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم مختار سيد الحاج مالك لنا ثم صلاة وتسليم يفوق على مسك ورد على ذي الفضل والقدم وجزيا أبدا مختار في الخير مودون وآله المهتدين الخيرة الكرامة المهتمي سيرة المختار والخدم يا إلهي وجزيا مختار جمعتي بدفلني ما أرعاد راد والرخاء تنخيب من هديلها وجرى دمع من الحلم يا إلهي وجزيا أبدا مختار في الخير مودني وإنه إذ أراد الله نشأتنا وإنه إذ أراد
أبدا أن محمد مودني إن إن العوالم عالية وسفيلها أشيئة طلعت من أفضل الناس وجزيا أبدا أن محمدنا مختار في الخدم. aywa macha allah Abdou macha allah Haji Abdou daaj bi neex na xilaas bi am na solo macha allah nga ibbee nag buntu bu am solo bul alhamdulilah macha allah kon daal ñu delluwaat sant yàlla ñun ñëpp macha allah ci li ñu mayee ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Seydi Hadji Malick mu ñëw xamal ñu kuy yonti yàlla Muhammad ci dundam ci léppam macha allah ba dara darulee dara la ñu wax kan mooy yonent bi ba tey dara doonee dara macha allah wax ñu ni mu juddoo wax ñu na mu yaroo wax ñu na mu màggee wax ñu lépp bàyyiwul dara ci maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu bàyyiwul dara ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee rek oustaz gis nga sa waay de fi mu commencé muy fu am solo Seydi Hadji Malick nag yaakaar naa mu commencé si xilaajuha fii siiratil xayril arab. macha allah kon nag bu ko defee ñu bàyyi la nga andi ñu dara ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi lay seetaan yëpp ñu ngi lay déglu macha allah oustaz Bachir jërëjëf Hadj Modou. dëgg la yal na yàlla fay la. Abdoul Aziz yal na yàlla barkeel ci am ndax yu am solo yooyu. wax nga ko léegi Abdoul Aziz mu ngi ibbee ci alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mu muddina bi wujudil badri bi zil qadami. dégg nga de. dëgg la mu nga nekk ca xilaas dahab fii siirati xayril arab. xam nga jël ko nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo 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 sëñ bi salaamaaleykum allo waaw allo ñi ngi lay dégg salaamaaleykum allo waaw salaamaaleykum sëñ bi ñi ngi lay dégg allo waaw allo waaw salaamaaleykum waaleykum salaam salaamaaleykum allo waaw allo waaleykum salaam déglul téléphone bi aywa xam naa dina ñëwaat macha allah aywa waaw kay Hadj Maodo Hadji Modou. te Abdoul Aziz li mu woy mu ngi nekk ci xilaasu zahab fii siirati xayril arab. ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo waaw allo salaamaaleykum allo allo waaw sëñ bi ñi ngi lay dégg salaamaaleykum waaleykum Allo? salaam waaw ñi ngi lay dégg salaamaaleykum allo waaleykum salaam ñi ngi lay dégg de Allo? sëñ bi waaw salaamaaleykum waaw aywa xam waaw naa kay. dina ñëwaat góor gaa ngi tuddee téere bi xilaasu zahab fii siirati xayril arab. xam nga luy fii siirati xayril arab. muy ci istiwaaru ci gën ci arab yi tamit Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de. góor ga tàmbalee ca ba dara dul dara. wax nga ko léegi. bi yonent bi alayhi salaatu wa salaam nekkee leer. góor gi topp ko. fa mu jaar moom ba keroog bi ñu koy diggal ci biir suuf. góor gi wax na la kan moo mujj ca bàmmeel ba. moom Alaaji Malick wax na la ko. kon dinañ ko xam tey aha yaa ngi ciy ñëw aywa incha allah. wax la ki mujj ci bàmmeel bi. kan la. ak ba muy génn lan la fa bàyyi lan la fa fàtte. góor gi wax na la ko. waaye tey Hadj Modou. dama bëgg ñu dellu ci ginnaaw tuuti ci téere bi. bii l'islam méttee dëgg. situation yi critique ñii ñu bund xatal leen ñii ñu jaay leen doole ñii ñu def leen lu méttee métti lépp ndax l'islam bi muy door biir Makkatal Mukarram. dëgg la
bi loolu amee jigéen di ñu njëkk a rey ci lislaam Sumayya la tudd Sumayya xam nga tax ñu rey ko daf ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahlin saay bu nekk yow moom dootoo ko defati dootoo ko waxati lu mel noonu moom dafa seede ni yàlla mooy buur kese seede ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni kese ñu rey ko ci loolu ñu rey ko ci te rey bi li tax mu métti mooy ñii ci borom xam-xam yi dañu ne dafa jël xeej ibbi tànk yi jam ko mu jën ca bopp bi waaw ñii ne déedéet dafa jël xeej jam ci bopp bi mu wàcc ci tànk yi waaye ak lu ci mënti xew rey nañ ko rey na ko rey nañ ko bi nu ko reyee doomam dafa dem moom it dañ ko punir dañ ko pendroon waaw pendroon mu tudd Ammar bi nu ko pendree ne ko saagaal yonent bi mu saaga ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko xas ko Ammar xas ko bi nu ko bàyyee fekk boobu yaay ja dem na barzaq ñu bàyyi ko mu dem ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko kat sang bi maa ngi jéggalu ndax dañ maa def loolu loo xam ne waruma ko woon def muy dañ ma ne saagaal Muhammad ma saaga ko ñu ne ma xas ko ma xas ko sang bi ne ko ay na tajidu qalbaka xiina isin amaa ne ko qalbi mutma'innun bil iman wa mahabbatika dëgg la keroog laa la gën a bëgg keroog laa la gën a sopp yow yonent bi dëgg la yonent bi ne ko laa sa yaa Ammar fa in aadu wa'ud fa in aadu fa'ud bu la nee saaga ma bu la nee xas ma xasma xol bi laa soxla te comme xol baa ngi ak man dëgg la xol baa ngi ci man amul problème wallaay ndeysaan gis yonent bi ni mu ñeewantee woon kenn gënu kaa baax xaaj mu dinay wax naa faral di wax ni boo demee tudd mu nekk ngénteel taaw ñu ne doom ju góor la bàyyi doom ji dem ba ci imam bi sëgg ci nopp yi ne ko Muhammad laa ko tuddee waatal ni taalibi alaaj maa ngi maa la wax loolu dëgg la ndax li mu tàqamtiku ci yonent bi alxaaji Malik moo tax mu tàqamtiku ko ci moom dëgg la te lépp nag mu ngi xewee ci téereem bii di xilaas zahab fi sirat xayril arab dëgg la tey waaw ñu war a waxtaanee keroog bi situation yi taree ban solution la yonent bi alayhi salaatu wasalaam utiliser bi situation yi taree waaw bi situation bi taree dëgg la Moustapha am na plan bu mu teg utiliser ko keroog bi ñu leen reyee na bi ne comme solution amatul te comme ñu ngi nii bu ndoxatal du sotti ñu laaj Sidi Fage dem ci Jawaar bàyyi Serigne Babacar Sy bàyyi Alaaji Mansour bàyyi maam Dabaax bàyyi maam Habib ne ko li xew mu ne fa hijratan azina al muxtaar fi rajabin li habshatin ama xamsin taalibi salami dégg nga de dem ba ci biir naan raddal atiqa lada barkil ximaadi jiwaaru xaarisin fa atiqun xayru musalimi naan tawajjahu li najashi al bahra xad rakibu ba an waya rajulan fi arbai rumami qaala najaashiyu iz lil arda qad balagu antum shuyubun wa tayru shar lam yasun dégg nga de nee na fa hijratan azina al muxtaaru fi rajabin li xabshatin ama xamsin taalibi salami mais boo ko firi xam nga lay wax azina digal na azina digal na al muxtaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam hijratan gàddaay dégg nga de hijratan bu boobaa mooy nekk maf'uulu bihi bi azina digal na muy fi'lu bi maadi bi al muxtaaru di faayil bi hijratan ñu nekk maf'ul bihi bi ñu nu mu demee mu ne fa hijratan azina al muxtaaru fi rajabin ñu ne ko waa Maodo kon ban destination lañ jël fan lañ jëm mooy li xabshatin ama xamsin taalibi salamin Éthiopie la ñuy dem Éthiopie la ñuy dem keroog bi situation bi taree yonente bi dafa proposé saxaaba yi ne leen da ngeen di dem benn gàddaay dem Éthiopie ndax am na buur bu fa nekk bu tudd Ashhamata an Najashi tey buñ ko doon firi ci prime jamono dañ naan buur bu démocrate la buur boo xam ne li mu gëm la gëm bàyyi ak li nga gëm donte chrétien la moom buur bi ca jamono boobu moom buur boobu keroog bi mu génne àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jullee dëgg la yonent bi moo jullee Ashhamata an Najashi waaye julli googu aywa oustaz nga baal ma fi nga jëm pour ñu lay seetaan dégg dafay sore te Alaaji Malick
xajul ci benn plateau. Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu xajul ci benn émission. xajul ci benn weer. Sidi Hadji Malick asamaan la. kenn du sa morom pusal ma xool. tey bu fekkee dañoo bëgg tàmbale ci ba dara doonu lay dara. fii la ñuy fanaan. te Alaaji Malick soo ko doon waxtaanee un mois nit ñi kenn du ci doyal. pour yombalal ñi lay seetaan. tey liaison bi maam Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu am ak yonent yàlla Muhammad tey loolu la ñu soxla mbokk yi lay seetaan. xam ko. waaw kay maanaam cofeel ga nga xamante ni. xam nga Alaaji Malick yëgul ku dul yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. te lu waay bëgg yonent bi bu gën la bëgg yonent bi. parce que moom léppam yonent bi la. tey damay dégg ci mag ñi ci kilifa yi ñoom ñoo ko wax de. tey yonent yàlla bu doon ñëw yonent yàlla Muhammad bu doon ñëw Sénégal. Tiwaawan lay wàcc. te leer na te jub na. dama dégg ci waxtaankat yi. ñu ni waxtaankat la sax di waxtaan. partout dans le monde. bu ni dafa ni Alaaji Malick moo raw. nit ne ko waxoo dëgg. mu ni ko déedéet bul ma weddi. balaa nga ma naan waxoo dëgg. diw mbaxane bu xonq la sol. ñëpp gis ni mbaxane bu xonq la sol. nga ni déedéet. solul mbaxane bu xonq. wala am na ko sol mbaxane bu xonq. balaa nga naan solul mbaxane bu xonq. wala amul mbaxane bu xonq. da ngay àndil ka nga xamante ni sol na mbaxane bu xonq. wax dëgg. pour leeralal nit ñi ñu comprendre. Alaaji Malick moo ni toll moo ni mel. yàlla nañu ko yàlla fayal. oustaz yu ñëw ci cofeel gi. waaw kay. li ñuy wax xam nañ ko parce que génnoo yonent bi génnoo Seydi Hadji Malick waaye nag doon na rafet doon na jaadu pour ñi lay seetaan di la béggee sa soppe yëpp ñi ngi lay seetaan partout dans le monde ñi ngi woo ci téléphone bi ñi ngi envoyé message waaye am na lu ñuy xaar ci yow te peut-être yaa leen ko digoon te comme temps la problème bu heure la ak problème bu tardement liñ bëgg yëpp bu ñu ko développé ci plateau bi waaw waaye dañ koy maf ñan maanaam dañ koy résumé chepp ci ya nga xamante ni ku ko dégg dina bég xolam dina sedd oustaz aywa ñi ngi lay dégg jërëjëf Hadj Modou. question bi am na solo trop. dëgg la ndax li ñu tàqati ko ci yonent bi. Alaaji Malick moo nu ko mosal. wallaay ndeysaan biteel ba nga gis saaj ba la bëteel ba def lay xëy kese jeex na loolu kese la. waaye da nga wax léegi lu am solo man Oustaz Bachir. dëgg la xaw ma xam-xamu Alaaji Malick ba xam-xamu keneen. waaye xam naa ne. waaw li mu def ci xam-xam. ci alam bi laa wax alam bi monde bi. waaw kenn def ko ci. dëgg la li Maodo salaamaaleykum baal ma ñu jël ki nekk si ligne bi salaamaaleykum allo. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar maa lay ziar bu wér. tur bi ak foo ñuy woowee maam Ousmane Malika. maam Ousmane Malika ana waa Alaaji Malika Ousmane la. ñu ngi si jàmm bu baax. aywa ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bi daal di suñu émission kontaan diwaan bi bu baax a baax émission bi. wallaay ndeysaan toujours kontaan bu baax. gars yi ñoom rek nañuy suivre. wallaay mun ndeysaan leen way trop Malika fii ngeen nekk ñëpp bëgg na ñëpp. dëgg la ndeysaan waaw émission bi macha allah man ma dama koy suivre. wallaay ndeysaan du kontaan bu baax a baax si télé bi. dëgg la ndeysaan leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm rek. amin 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 waaw. aywa ñu ngi lay bàyyi nga wax ak invité yi bu ko defee oustaz Bachir ak sëñ Abdou macha allah ñu ngi lay dégg ok. Alaaji Ousmane maa ngi lay ziar. maa ngi lay ziar Bachir. ñu ngi kontaan bu baax a baax ci sa woote bi de. ñoo la gën a kontaan ñoo la gën a kontaan bu baax a baax a baax. ñoo la gën a kontaan. dina ñaan yàlla defal leen jàmm. amiin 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 yàlla defal leen sutura defal leen xéewal. amiin amiin amiin. ci barki yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mawlaay Abdoul Aziz a ngi. kontaan nañ bu baax sax. jërëjëf Hadj Ousmane. allo. allo ñu ngi lay ziar bu baax si jàmm. waaw ñoo lay dooli ziar kontaan nañ de. kontaan nañu bu baax si woote bi. waaw kontaan nañ bu baax a baax. ñaanal yàlla defal la sutura. yàlla jëm ca kanam rek. amiin incha allah rabbi. waaw incha allah. amin jërëjëf Ousmane allo ok waaw baax na waaw Ousmane jërëjëf moom mi ngi doon ok wootee ok fële ca Malika macha allah di soppe ci yéen di bokk taalibe ndeysaan macha allah ñu ànd di tagg yonent bi. wallaay ngeen di ànd di tagg yonent bi bokk ci gars yi. ñi ngi koy kontaanee bu baax macha allah di nuyu waa Malika yëpp macha allah yàlla ko yàlla defal jàmm amiin incha su ko allah defee oustaz ñu bàyyi la fi nga nekkoon amiin incha allah di bëggee bu baax a baax Hadj Ousmane moom dafa yàlla dafa dogal mu bokk ci ñun
bokk ci ñun nekk membre ci biir gars yi Khalifa Mbaye ndeysaan. di ko ñaan yàlla gars yi yàlla Khalifa Mbaye Malika la nekk. Malika la nekk diggante Malika ak dinaa fa Massar ñëw incha allah dinaa fa ñëw indi ñoom fa ay sama jeunes lañu bu neexee yoo xam ne dañuy liggéeyal tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi dëgg la di leen mbalaan wasifa yi di leen mbalaan xadratu jumaa yi dëgg la di nampatal xale yi donte ñu ñëpp ay ndaw leen dëgg la di nampatal suñu bopp sax laay wax ci tarixa bi dëgg la. di ñu am ci ndigal nag lu wér Oustaz Matar Sarr maa ngi lay nuyu am bu ci baax ndigal lu di bëri. la siyaar macha allah. am ci di la ndigal nuyu au passage. am ci ndigal lu wér lu jóge fu wér ndax bu yàggul dara ci mois de août bi ziyaare woon nañu suñu sëriñ muy sëriñ Malick Sy sëriñ Mansour Sy borom daara ji ndeysaan waaw moom it ñu ngi koy nuyu dëgg la di ko béggee bu baax a baax a baax aywa waaw kay xaaj Modou maa ngi nekkoon ne woon naa la dama la ne woon man xaw ma xam-xamu alxaaj Malick waaw bay xam-xam-xamu keneen waaye xam naa ne li mu def ci xam-xam kenn def ko ci xam-xam dëgg la kooku mu bir na ma ndax nañu jël benn téeréem nañ jël xilaas zahab bii rek jam ci xilaas zahab bi doy na jarul wasilatul munaan ñu gën xam ci taysiir jarul yeneen téere yi li mu ci wax yonent bi nga yëg ni kii ku am cofeel la ci yonent bi te dinaa faral di wax ni alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu njabootam gi mu jur dafa séddale seeni cofeel dafa jël Serigne Babacar Sy dénk ko cofeelu Cheikh Tidiane jël alxaaji Abdoul Aziz Dabakh dénk ko cofeelu boppam waaye jël Mame Mansour Sy bal xawmi dénk ko cofeelu yonentu yàlla Muhammad mooy baayu xalifa bi baayu xalifa bi ndeysaan yal na yàlla guddal fanam amiin waay dénk ko cofeelu yonentu yàlla Muhammad li lay wan ni alaaji Mansour am na cofeel ci yonentu bi am na benn xasida bu mu bind ci moom muy yaa zabiyatan bisi salam tara sayaala wasalam haajat alaya lawatan tufdi alaya bil adab ba xasida ba jeex mais boo demee ba ci biir muy naan bi xubbi taaha fana adam muhammadun ajmalu man fil kaw ne xalqan wa chiyam nee na Seyduna Muhammad moo gën a rafet ku mu mën a doon ci univers bi ci mbind nag ak ci jikko nga yëg ni ñoom ñëpp seen baay Cheikh Alhaaj Malick daf leen a nandal ci cofeelu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam kon xaaj Modou li ma waxoon day ñëwaat muy ñun xamuñu Maodo Cheikh Alhaaj Malick xamuñu ko benn takkandeeram rek xamuñu ko ñun ndax Maodo dañoo faral di dégg ñaan mooy l'inconnu national mais man je préfère de dire il est l'inconnu mondial macha allah li Maodo taalif ci téere aywa asmalik yaay kennu diine singaari yow la nu wóoloo asmalik yaay kennu diine waaw singaari yow la nu wóoloo li Maodo taalif si téere xajul ci gaal nañ ko seetloo asmalik yaay kennu diine waaw singaari yow la nu wóoloo dundal na diine ci réew mi deñal fi réer asafarloo asmalik yaay kennu diine waaw dundal na wàllu sharia dundal xaqiqa wakiiloo asmalik yaay kennu Mam Maodo si amoo moroom jëfal nga yàlla sa borom taggi rasool lu ñëpp yéem tànki tagam ya jël nga ko tàng ba yoneen nga tàmbalee nekk di leer nga tàmbalee xilaasu bi génn leer fi leer gi jaar wax nga ñu ko moo tax xaaj moo yonent bi ñii dañoo jël juddu gi bind ci ñii jël yónni gi bind ci
ñii jël jabar ya doom yi bind ci ñii jël xare ya bind ci Maodo ni sa leer ga lay tàmbal moo tax ñu ni Baye Mbaye doon ne mu nii wax nga ñu kiiraay ya mu doon wax nga ñu gi yëkkatu ko nam ci sembe way nga ko ana soppey Mam Maodo wax nga ñu Abraha ki ñeem wax la ko merloo ko mu jëm ca Kaaba ngir màggu ko dem la ko ca dal wax nga ñu ko wax nga ñu baayam Abdoulaye takkiinu soxnaam wax nga baay bañaani woon baay ba ko may sëy ba jaxaay wax nga ñu ko wax nga Rasuul kañ la juddu wax ka ko doon wax nga ña doon ndokkeeli yaayam bakkanam leer ya fa jolli way nga ko si ngaari wax nga la xewoon sa teenu Zamzam Cameroon xay sëkk teen ba ngir ka ñaan yam ca joo wax nga ñu ko bilaay waat na ci barke baayu Mansour Si bu saa taxawee ñu xam ku yor raayu diine jool fa Mamadou yaa wane leeri demal Ndar demal Jal Jóob ba Kawlax demal Podor imam boo fi woo la bay ka lay wax liggéey na ko ñu ngi jaajëfal Maam As liggéeyam rafet na fii liggéeyam ci réew mi kuy siñeel mbaa siñeel koko jumaam yaa ngi jàkkaam yaa ngi foo dem si kër yi jàmbaari tool sañ naa taxaw ñu xëy jomb ko te tool waa ngi waaram waa ngi mbay mi rafet na kaar na bur yàlla dollil koy ngërëm ndax yeyoo na ko ba muy dem la xëy jébbal Serigne Babacar Si ab yanam moo tax weeru Serigne Babacar xam naa xaas moom waaw yi bàyyi fu ñu si Alaaji Maalik waaye ñu doxal macha allah dugg suñu góor gi borom ziar aywa foofu moom faw ñu dugg fa wallaay ndeysaan borom la 21 avril wallaay Cheikh Seydi Aboubacar Si Sidi Fagay Demba mi si Jawaar borom bonne carré bi 55 centimètres doomu roqee jaay ji Ali Boy mi ci sambay naar juwaale sambay naar coppati sambay naar yaa di kan mu ne mbay si kuy sa baay nga di Maodo wallaay ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax Serigne Modou. ñu ngi lay dalal si émission bu mag bii di émission diwaan bi jërëjëf am nañ contentement bu baax a baax. macha allah. di am mbégte bu baax a baax ci émission bi nga xamante ne nii moom ñu ngi koy suivre. tur bi ak foo ñuy woowee. waa kay ñu ngi tudd Mouhamed Gueye. Mouhamed Gueye yaa ngi ñuy woowee fan. waa kay dëkk ci Malika. Mouhamed Gueye ana waa Malika. waaw xanaa di bëggee bu baax a baax sama naataango yooyu noonu ci plateau bi. wallaay ndeysaan ñu ngi nii toog de. ku ci mel ni oustaz Mouhamed Bachir. Oustaz Mouhamed Bachir. ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. aywa oustaz bi ngi lay dégg. al oustaz maa ngi lay ziar. yaa oustaz ñu ngi delloo ziyaar bu baax a baax. kontaan nañ ci lii de wax dëgg fa yàlla. di am mbégte nag. ci jotaay bu rëy boobu nga xam ne yéen a ngi koy taxawee. wallaahi ñu ngi gën a kontaan. wallaahi di wax ne yéen moom ay fierté ngeen ñeel waa Malika. waaye it ñeel waa Sénégal gi yëpp. wallaahi. kon kazaalika ñu ngi nuyu bu baax
waa kër Seydina Muhammad yooyu ku ci mel ni Xaaji Abdul Aziz waa kay Baye Mbaye Donde mooy suñu président di wax ne yow moom ba Malika ba léegi yooyu ñu fenn Baye Mbaye Donde ndax Xaaji Modou Abdul Aziz ñaa moomu dëgg la kooku ku ko déglu rek yaa ngi déglu Baye Mbaye Donde wallaay ndeysaan feeñ na de ci am daax yu am solo yu mu daan defat wallaay ci ndeysaan taxawaayam ci tariixa bi wallaay ndeysaan noonu rek la Abdul Aziz ñaa moomu taxawee ci tariixa bi fii ci Mali kon ñuy am mbégte bu baax di wax ne émission bi moom xam naa ne émission bu am solo la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaw di ñaan yàlla rek yàlla defal leen tawféex amin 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 defal leen taysiir ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf moom mi ngi doon wootee fële ca Malika macha allah bàyyi Hadj Modou kii mooy Mouhamed Gueye moom mooy président gaa yi Khalifa Mbaye xam ne moom mën nañ ne ci ndigalam lañ fi ñëwee wallaay ndeysaan moom yàlla dogal ñu teg ko mu nuy jiite waaye itam di ko teg ci yoon wallaay ñu koy kontaane ba di ko bëggee moom suñu soppe la wallaay ñu bëggante lañ sax moo Mawlaay Abdoul Aziz mi ak gaa yi ñaan leen yàlla ñoom ñëpp yàlla woyofal yéen bi amiin ndax mission bu toll ni yaakaar naa mission bu toll ni mission mag ñi wallaay ndeysaan ñu dénk la ko kon woyoful wallaay bu ndeysaan woyofee rek daa fekk tegoo ko ci yoon yàlla diis waaye yàlla na ko yàlla téel amin insha allah amin insha allah yàlla diis nag gann yàlla na ko yàlla téel insha allah ci barke yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñii ñooy dencu mag ñi ñii ñooy doomu mag ñi te ñii ñooy doomu mag ñi li mag ñi liggéey tey xale yu ndaw yi dañuy jël relève bi wallaay man dama leen koy wax chaque jour fii ndaw bu fi ñëw rek dama ko koy wax parce que ndaw dafa jafe ndaw it nekk ndaw it dafa metti ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ Modou sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar voilà ñu ngi jégalu bu baax xam naa appel bee xawoon dagg dëgg la ndeysaan dëgg waa kay suñu woote bi di wax ne waa gaa yi Khalifa Mbaye ndeysaan waa gaa yi Khalifa Mbaye ndeysaan gaa yi Khalifa Mbaye waaw di mouvement boo xamante ne ni ki leen tax a jóg mooy Khalifa Ababacar Sy radiyallahu taala anhu waa kay di wax ne ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci jëmm yooyu taxawaay bi nga xam ne nii ñu ngi ko taxawee ci tariixa bi dëgg la ndeysaan voilà di seede bu baax ne ay jàmbaar lañ ay soldat lañ ñëw diine bi waaye ñëw tariixa cheikh bii ni wallaay ndeysaan voilà kon di jotale nuyoo général bu baax Albabacar yi Seydina Omar Ñing wallaay ndeysaan mu leen di ziyaar moom itam bu baax a baax di wax ne waa gaa yi Khalifa Mbaye yëpp daal ñu ngi leen di ziyaar dëgg la ndeysaan dëgg la voilà macha allah jërëjëf yàlla fay ñu ngi lay kontaane bu baax ci woote bi di nuyu waa gaalu Khalifa Mbaye yëpp waa gaayu Khalifa Mbaye yëpp di ay ndaw jël seen lépp dégmal Cheikh Seydi Aboubacar Sy yàlla na leen yàlla defal jàmm ànd bi yàlla na ko yàlla saxal yàlla na yàgg ta sax di daraja yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy ni ma leen ko waxee rek fii duñ fi andi n'importe qui kuñ fi andi rek am nga cër ci yëf yi waaye rëccu wuñu tamit luñ leen fi andee li ciy cat mooy yéex a ñëw bi rek macha allah waaye boo leen teeloon ñëw leneen la ñuy waxaat waaye nag sama wayjur daf koy wax la nga xam ni dafa neex te du doy loo ca am doy loo ko wallaay waaye moo mel nii buñ fi ñëwoon wax fi benn allahuma dem sax yàlla nangu na parce que ñun mag ñi loolu lañ ñu sant song leen rek liy daan duyeen ñun la te comme song lañ ñu sant dañuy song rek ñu gën a tamit tegaat affaire yi ci respect tegaat affaire yi ci cër tag yonent bi dafa am cër ku amul cër mënoo ko ku yarwul mënoo ko ku amul respect mënoo ko parce que jàng neex na waaye yaroo ko dàq te aussi loolu lañ gis seen xar kanam di leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu incha allah gën a bàyyiwaat xadara bi cër joxaat ko cër incha allah parce que ndaw bu jógee jël léppam teg ci suuf dëgmal tàgg yonent yàlla Muhammad kooku dañ koy encouragé parce que bu doon ngeen dem seen jeunesse ngeen passé ko ci leneen gis ngeen ko fi yi ngeen tal am na ñoo xam ne taluñu ko waaye buñ gisee ngeen jël seen tànk teg ko fi mag ñi tegoon seen tànk ñun dañuy kontaan bu baax a baax macha allah sa si fasaaxa bi ci dal bi ci expérience bi ci xam-xam bu rafet bi te yiw lool macha allah tey li nga bëgg a développé fii bare na mais dañuy jàppaat beneen jour ba nga xamante ni beneen émission lay doon defee ngeen teel a ñëw ñu waxtaanee yonti yàlla mu xam parce que li ñu am ci waxtu barewul te war nañ ñëw nag suñu góor gi
borom ziar général. wallaay ndeysaan. ki nga xamante ni mooy borom gàññ ak naañ. naan ñun ñoo judd ci ginnaawam. wallaay ñun xamuñu ko. te moom rek la ñu gëm. wallaay. ñun moom rek la ñuy topp. Cheikh Seydi Aboubacar. radiyallahu taala anhu. borom ziar général. wallaay ziar général nga xamante ni defaru la. boo fa demee dafa mel ni téléphone bu vide. wallaay. nga chargé ko. kon ñun vide nañ. dimanche nañ dem chargé ko. incha fees allah dell macha allah. incha allah yàlla nañ ci yàlla defal jàmm. incha allah yàlla defal ñu ci ndam. amiin incha allah ñu ci séntu yàlla defal ñu ko. amiin bu jaar fa mu doon jaar. amiin incha allah incha allah bu ren naree ñaw yàlla na dàq yi. amiin te incha allah noonu lay demee. amiin incha ñu ngi allah nuyu bu baax a baax nag Baye Bay di ñuy dégg. nekk Tiwaawan di ñu bàyyi xel. li nga xamante ni fan yi mooy borom way wi. wallaay. fala budda macha allah. wallaay. ñu koy sant moom Baye Bay di ko gërëm. di ko nuyu sama xarit. bàyyi nga ma nag waaye amul problème macha allah. incha allah yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm. amiin incha allah. bu ko defee nag xam naa li ñu amoon ci waxtu bi sax daanaka barewul. te wallaay. bëggoon nañ xam dëgg-dëgg Alaaji Malick. waaye bëggoon nañ xam dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad. waaye nag comme beneen yoon am na. dañ koy préparé waat. bu ko defee ñu ñëwaat ñu développé waat. ci thème bi nga xamante ni moom lañ tëniroon tey bëgg ko waxtaanee. incha allah waaye nag jàmm ak pexeem. yàlla ak dogalam. wallaay di ndeysaan. nga bëgg dara mais du ànd. waaye moo soob yàlla. parce que nooyi bi ñuy nooyi sax yàlla la neex. bu neexul woon yàlla du am. waaye nag liñ ci jublu woon mooy lu baax. luñ ci jublu woon mooy ñëpp bég. luñ ci jublu woon mooy ñëpp kontaan. te ñëpp kontaan nañ. Alaaji Malick benn bayit boo ko waxtaanee ci journée. ku dem yóbbaale loolu rek. daanaka mun nañ ci jàpp ba at mi dellu si. wallaay ñëwaat defaat ko fi. kon nag yàlla nañu yàlla defal jàmm. may ñu dégg ak topp. ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di leen kontaanee bu baax. di kontaan ñi woote woon ñëpp macha allah. ñu bëggoon dugg te dugguñu. di ci jéggalu bu baax a baax. xam ni rek ñun moom yéen lañ fi nekkal. wallaay yéen ñun ñooy yéen. ci yéen la ñuy gisee suñu bopp. macha allah wallaay di ndeysaan. santaat bu baax di gërëmaat bu baax mbooleem ku ñuy seetaan. macha wallaay allah ndeysaan. travers dans la monde ñëpp bàyyiwuñ kenn macha allah. kon bu ko defee rek. ñu ñëw ci li nga doon wax macha allah. waaw kay jërëjëf Hadj Modou. di santaat di bëggeewaat bu baax. ñi doon woote léegi. nga xam ne ñoom ci sunu biir lañu bokk ndax guddeeg bëccëg ñooy nekk. dëgg la. di leen ñaan yàlla defal leen jàmm. mu mel ni Mawlaay Abdoul Aziz dafa laal góor gi ci bonnet carré bu. waaw bu jekk bi. moom lañ amee 5 minutes lañ am ci kaw. 5 minutes. kase lañ ci am. ay waay Hadj Modou. kooku boo amoon 500 minutes. taxul mu doy. wallaay ndeysaan. asamaan la. asamaan la. séentu ko jarul puusal. déedéet ndax fu waay taxaw gis ko. foo taxaw gis ko Cheikh Seydi Aboubacar. radiyallahu taala anhu mooy te Pape Modou ma wax la tey li gën a garaaw ci sëñ Babacar. waaw sëñ Babacar dafa am mag mu ko gént lu jiitu moom muy gën a àdduna. waaw dafa am kun naan góor gi Malick Sarr ca Kër Mayoro Sarr. ci kër ma yore sax. Kër Mayoro Sarr. góor gi en 1881. mooy maamu sëñ Ahmad Sarr. maamu góor gi Ahmed Sarr moom la. en 1881 dafa gént Malakut ba Arash ñu lal fa ay tapis yoo xam ne góor gi nee na moo gën a rafet ndox. teg ci ay téere yu nu parfumé. ñu ne mu romb laajte lu xew ñu ne dañuy ndokkale Alaaji Maalik ci doomam bu war a tudd Babacar Si. dégg nga de te boobu sëñ Babacar ñëwagul. 4 ans avant muy gën a àdduna ñeenti at. dégg nga de. keroog bi Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu gënee àdduna. ñu ne tuddee nañ ko Babacar Si. góor gi daa jóg ne Alxaaji Malick mu ne ko la béy mu ne ko sama gént gàngoog. moo tax ci simplicité ba. leen Babacar daal Babacar a ngoog beneen ba mu màgg. dégg nga de góor gi. yooyu wane dafa simple. te Hadj Modou góor gi kenn xamu ko. Sëñ Babacar kenn xamu ko. moom la kenn xamul lu mu ndax leeram yi ñu fi bàyyi. ñoom Cheikh Hadj Mansour. sama góor gi Serigne Abdoul Aziz Al Amine. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Serigne Pape Malick Sy ñu fi bàyyi rek kenn xamul lan la boo bëggee xam Sëñ Babacar rek xoolal ñooñu. Cheikh Seydi Aboubacar Si. radiyallahu taala anhu. soo ko bëggee xam. xoolal ñu fi bàyyi. xoolal ñi fi bàyyi. nga xam kuy Cheikh Seydi Aboubacar. radiyallahu taala anhu keroog bi maam Cheikh El Hadj may tollee ci wàccaay. war a dem Barzak. fekk boobu góor gi mu ngi fii ci Tëngéej. ci Tëngéej waaye mu nekkoon fii ci ndigalu Cheikh El Hadj Malick. mu am mag mu ngi ko booyeloon bu tudd Xaadi Alin Dia.
nga xam ne moom la sëriñ moom la ko Cheikh Hadj Malick booyaloon ñu nekkoon fii ci Tëngéej fi mu dëggee woon xalwa boobu ñu ne 1111 jours la mooy fa mu bu Cheikh Tidiane Chérif Fatimi Cheikh Hadj Malick xëy bis woolu ko ne ko dama laa soxla ndax dama bëgg sama jëw ya ba nekk ca Ndar nga àggaleel ma ko ndax bi ma koy bëgg amaana doole bi demewu ni góor gi ñëw suñ Babacar ne ko mën na nekk waaye foog nga boole ma ak wéttal keroog la ko boole ak góor gi Thierno Saïdou Nourou Tall Thierno Saïdou Nourou Tall sët la ci Cheikh Omar El Fouti ndax Thierno Saïdou Nourou mooy baayam Nourou Cheikh Omar ay baayam kon soriwul dëgg la mu boole ak Thierno Saïdou Nourou Tall ñu dem ca Ndar moo tay liggéey bi nga xam ne góor gi amoon na yéene àggale ko dëgg la keroog bi liggéey bi paree mu indilu ko caabi ji ne ko kat góor gi caabi bi jàngi zawiya bi noppi na keroog sëñ Babacar mu ngi dugg Tiwaawan altine ci ngoon altine ci ngoon góor gan ko recevoir talaata la ko recevoir talaata ba delsi góor gi dem Barzax Cheikh El Hadj Malick dëgg la bi mu demee Barzax bàyyi ko fi moom ak ay rakkam soxna Sofiatou Niang dafa am bis bi Cheikh El Hadj Malick génn àdduna mu woo sëñ Babacar ne ko Babacar Si ba ne ko la béyk mu ne ko jurul ma la ay rakk ay doom laa jur ak ay taalibe ndax sëñ Babacar bokk na ci ñu liggéeyoon dog bi Seydi El Hadj Malick joxoon mag ñi pour ñu tëju ñaanal soxna Sofiatou Niang doom soxna Sofiatou Niang mooy yaayu Cheikh El Hadj Abdou Aziz radiyallahu taala anhu mooy yaayu maam Habib di yaayu Cheikh El Hadj Abdou Aziz da baax di yaayu El Hadj Mansour bala xaw mi comme mën nañ wax ni dog boobu noonu Serigne Babacar Sy joxoon mag ñi tey pour ñu ñaanal soxna Sofiatou Niang mu am doom ja nga xam ne ñëpp dañ koy tudd tey daanaka loolu moo waral borom béjjaaw bu rafet bi waaw borom 40 ans 0 faute 6 mois 0 faute góor gi doon xilaafa Cheikh 40 ans fukki fan ak juróom 6 mois 0 faute borom béjjaaw bu rafet borom béjjaaw bu rafet ba baayu Thierno Seydou baarañ ci baayu Thierno Seydou baayu góor gi zawiya bi wallaay ndeysaan aha moom mooy baayu Serigne Babacar Abdou Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ca daara ja ca daara ja moo fa toogal maam loolu am xam-xam te yowén te mën ko joxe wallaay ndeysaan moom université la université moom Serigne Babacar il est le gardien du temple wallaay ndeysaan boo ko te duru nag Seydi Hadji Malick moom moo duru baayam duru maamam doon turandoom wallaay ndeysaan yàlla nañu ko yàlla fayal allahumma amiin kontaan naa xam naa ba tey moom Alaaji Abdou moomu waaw mooy baayu Serigne Maodo Sy mooy baayu Serigne Maodo Sy boobu ra'aytu rasulallahi jahran wa yaqzatan fi hadrati jaddi fi Tiwaawan sëñ Maodo Sy bi nga xamante ni mooy rakk Serigne Babacar Sy Mansour wallaay borom xam-xam bu rafet bi borom xam-xam bi borom leer gi moo doon baayam wallaay ndeysaan wallaay di turandoo maamam wallaay ndeysaan yàlla nañu ko yàlla fayal allah amiin yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam Oustaz Basir waxtu bii ñu tënk de waaye wallaay dañ xuus ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu parce que moom mooy borom ziar général di ko gars yi wootee Tiwaawan ñàkk faa dem wóor cey kumar banaan di fa mbay wallaay doo dëgg Tiwaawan wallaay ndeysaan waaye nag kumar banaan di fa mbay rek dimanche ñëwal Tiwaawan insha allah boo ñëwee di nga naan ba màndi wallaay insha allah naan ya ngay naan du ndox de wallaay du lem de yaa ngi ne ca fuy datu rabbaani wallaahi ndeysaan wallaay kon nag ñàkk cee dem wóorul wallaay ndeysaan ñu ngi sant ñëpp macha allah di gërëm ñëpp ñu doon teewlu émission bi yëpp ñu di sant macha allah di nuyu bu baax nag di sant bu baax ñi nga xamante ni nag mooy urul ay ni histoire soxna jaara saaliw macha allahu rabbi ñoom tey fi ñu génn nii si jàllaabe wallaay ñoom ñu fa génnee macha allah xam nga ni lii rafet na baxane bi rafet na jàllaabe bi rafet na ñoom nag yamuñu ci ay jàllaabe kase macha allah ñoom boo demee ñi ngi jaay tisi jigéen tisi góor macha allah yiw ta rafet rek ñoom ñi ngi koy jaay ay sijaada ay kurus macha allahu rabbi ñoom nag vente en ligne la ñuy def képp ka nga xam ni soxla nga ko soo leen woowee incha allah dinañ la ko livrer bu fekkee da ngaa nekk ci région yi
dinañ la ko tegal ci oto yi bu ñëwee nga fay livraison bi macha allah. ñoom ku leen bëgg a jot rek mën nga lay woo ci numéro bii nga xamante ni maa ngi leen koy jox. ñoom ñooy sama sponsor leader. di 77 839 99 04. 77 839 99 04. macha allah rabbi képp ka nga xam ni woo nga leen rek. di nga leen jot boo demee dinañ la defal xéwal defal la lu baax macha allah ñun bu ñu rafetee tey fii si jàllaabe ginnaaw yàlla ñoom la ñoom urul ay ni kër soxna jaara saaliw macha allah yàlla na leen yàlla defal jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen kontaanee bu baax a baax di leen bégee bu baax a baax mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu waa Jamaa TV bi macha allah di nuyuwaat ki nga xamante ni mooy suñu bopp di Haaji Wuri di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla na yàlla defal ko ndam amiin yàlla yokk ko ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jëm nag ci la 4 mai ci programme Thiam Sono macha allah Mansour Thiam di sama xarit di sama lépp macha allah la 4 mai la fële ca Pikine macha allah yàlla ci yàlla yóbboog jàmm defal ñu si ndam macha allah di ñëwaat tamit ci conférence bi nga xamante ni tamit la 11 mai la di daayira xayru wal minnati nekk su fële ca yaraax ñoom tamit macha allah di ci woo mbooleem kuy jullit waaye nag di ci woo mbooleem taalibe Cheikhuna Tidiane taalibe maam Seydi Hadji Malick ci teewaayu Serigne Habib bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ci borom daara ji macha allah kan moo yor waxtaan ba xaaj ma si la kan kii nekk ci animation ba Pafay ak groupe bi yëpp ak mboolem kuy tagg yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi la ci woo insha allahu rabbi di ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp waaye may ñu fekkee ak tal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen kontaanee bu baax xam naa ni bàyyi rek oustaz nga joxe sa kàddu gu mujj insha allah jërëjëf Hadji Modou ñu ngi lay sant yawit dëgg la di la kontaanee bu baax a baax di sant képp ku doon suivre émission bi dëgg la ndeysaan di leen béggee bu baax a baax macha allah di sant ñu nu àndal ndax ñoom sax jarul ma leen sant ndax ñoom ñooy man ndax ñun ñëpp benn lañ wallaay benn Abdou Aziz mooy man gars yi ñooy man naa ñoom ndax fu nekk rek ni ko Guèye waxee sànq ñoo fa toogalante di nuyu itam waa Malika gën a jóge ña fa nekk ñëpp di tàgg yonent bi ñëpp macha allah bu nu limee duñu jum waaye dañ dul matal dëgg la ndeysaan ak daayira ya fa nekk ñëpp képp daayira bépp daayira bu fa nekk rek ñëpp bàyyiwuñ benn daayira jërëjëf macha allah ñu ngi leen bëggee waaye nag di nuyu waa di sant ak ziar waa kër ga wallaay sama yaay ak sama papa itam jërëjëf yàlla guddal seen fan jërëjëf macha allah insha allah Saas ñu bàyyi xam naa rek ñu nuyoo ba pare macha allah jox suñu yóbbal dafay nuroog Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane Mbaye bu alaaj Mbaye doon de Cheikh Tidiane Mbaye dëgg la ndeysaan moom waa kër Baye doon la ñuy roy wallaay ñëpp daal dañ leen sopp te yàlla tax samay xarit lañ ndeysaan Pape Malick Mbaye sama xarit ndeysaan wallaay ñu ngi leen ziar ñoom ñëpp dëgg la jiital si nuyoo bi xaaj tuudu kenn macha allah ziar ak waa kër Baye doon yëpp jërëjëf di kontaan bu baax di ziar waa Malika yëpp dëgg la rawatina waa gars yi Khalifa Mbaye nga xam ne mission sëñ Babacar lañ ñu dénk ñu koy doxal bu rafet jërëjëf ñu dénk ñu loolu moo tax tey ñu teew fi ci seen ndigal di kontaan bu baax jërëjëf xam naa bu ko defee ñu joxe suñu participation rek suñu yóbbal dëgg la ci benn 30 secondes rek incha allah rabbi jërëjëf moo ñu ko maye dëgg la aywa macha allah kumar banaani aywa loolu la ñuy tëjee macha allah mbaal ma loolu la ñuy tëjee macha allah yàlla na yàlla barkeel ci barkeel ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kontaan ñi ñëpp macha allah di wax ni rek tey Hadji Wuri di ma ko jéggal macha allah di wax ni rek tey fii ma génn nii macha allah waa urul ay ni kër soxna jaara saaliw macha allahu rabbi ñoo ñu fi génnee macha allah ci jàllaabe bu rafet bi macha allah ku xool jàllaabe bi ma sol ak mbaxane mi xam ni rafet na macha allah ñoom nag yamuñu ci ay jàllaabe rek dañuy jaay ay tissu macha allah dañuy jaay ay sajaada dañuy jaay ay kurus yi rafet macha allah ñoom nag vente en ligne la ñuy def képp ka nga xam ni soxla nga ci rek boo commandé rek ñu livré la ko macha allah bu fekkee da ngaa nekk ci région yi dinañ la ko tegal ci oto bu fekk si la foofu nga nekk boo ñëwee nag nga fay livraison bi macha allah ñoom nag ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci numéro bii ñu lay jox 78 839 99 04 macha allah waa urul ay ni store kër Baye Soxna Jaara Saaliw macha allah yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla yokk seen place bi yàlla barkeel ko ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di kontaanee aywa ñu bàyyi la nga tëj ci 30 secondes bismillah ma jégalu rek Seydina Omar mi nga xam ne moo nu boole moom bi sama waay sama nit lool dëgg la yàlla dogal ñu bokk fu nekk di fa sàkku xam-xam moom it ma ko ñaan yàlla baax
dëgg la yal na yàlla fay ko. macha allah jërëjëf aywa. indi ci rek kumar banaani fa mbay dootul gëj ci waawanoo ci kumar banaani fa mbay dootul gëj ci waawanoo waaw ci kumar waaw dootul gëj ci kumar banaani fa mbay dootul gëj ci waaw nañ ziyaare ay cey waaw nañ ziyaare ay cey waaw nañ ziyaare ay cey ñu de buñ di géej ci waawanoo dëkku leer la asafane ànd dem ci waawanoo macha allah. soo maree banaani fa bay dootul gëj ci waawanoo. aywa macha allah cey ku ma banaani fa mbay bul gëj ci waawoon dimanche ñun ñëpp ñu dem ci waawoon di nuyu bu baax le grand nabiye ma Siga Fall sama rakk macha allah maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam di nuyu waa Yaraax gépp di wala mboolem ku fay tagg yéen di yàlla Muhammad rek ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar xam naa nag loolu moo nekkoon kàddu yi di nuyu nag soxna Yacine bu baax soxna Yacine macha allah wax nga ko émission bi ñëw yow yaa ñuy solal bu neexee yàlla soxna Yacine mu ci jàllaabe yu baax yi mu ci saag yu baax yi mu ci yu baax yi macha allah soxna Yacine ñi ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm di ñaan yàlla yàlla na la yàlla barkeel yàlla na la yàlla sàmm macha allah xam naa noonu lañ leen di joxee dig daje rek ajjuma bii ñëw ci yeneen invité ak ci yeneen oustaz ak ci yeneen nabiye macha allah yàlla nañu yàlla may dégg ak topp di nuyu suñu waa kër sama yaay macha allah samay soxna macha allah maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di leen ñaanal jàmm di ko càkk yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawféex di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw insha allahu rabbi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak dal ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع